voilà leçon tey bii dama dellu ci li ñuy wax infinitive gën ci incité bu baax daal ak lan moo ko tax a jóg. So giving the reason with an infinitive maanaam comme ça nga joxe raison ci li ngay def daal daal utiliser li ñuy wax infinitive. Infinitive nag boo ko déggee da ngay am tout ngay am plus base verb maanaam tout ngay am rek daal indi verbe bi xam nga da ciy am verbe yoo xam ne donc du am tout daal lu mel ne ay can ak yeneen yi mais bi boo amee tout daal base form bi moom ngay am c'est-à-dire to go wala nga ne to come to say etc. So use an infinitive verb to say why someone does something maanaam da ngay jëfandikoo infinitif pour wax li tax maanaam kenn di def dara dal. Examples: I put on a face mask every day to protect myself and others. I put on a face mask every day. Face mask mooy masque yi nii quoi masque yi nii sol nii présentement so damay takk masque daal chaque jour pour aar sama bopp ak ñeneen ñi. I put on a face mask every day to protect myself and others maanaam pour aar sama bopp ak ñeneen ñi bon raison la to protect ok so nga gis ne en fait to ak protect nga am moom nga am right. Women go to the market to buy vegetables, fish or meat maanaam jigéen ñi dañuy dem marché ci marché bi pour jënd ay légumes jën wala yàpp. Women go to the market to buy vegetables, fish or meat. We go to the gym to work out. Work out mooy faire du fitness mooy comme ça ni ngay def si salle daal comme ça yaa xam da ngay yëkkati poids wala boog da ngay def leneen lépp loo xam ne en tout cas dafay contribuer pour que nga am benn force daal nga am doole mooy to work out ok so we go to the gym to work out maanaam dañuy dem ci salle de gym bi pour daal entraîner am doole ko en fait ceene comme on dit to work out mooy faire du fitness ok. I work to make money. I work to make money mooy damay liggéey pour am xaalis voilà so boo xoolee ñetti verbe la utiliser mooy to protect mooy protéger, to buy jënd and to make money am xaalis wut xaalis voilà.